tey dañu ñëw si ñuy wax un mal gênant nag muy jafe-jafe bu nit di dund te yar ak teggin tax mënumaa jaar si tur bi mais daal li ma la ko mën a misaale mooy ñi nga xam ne daal fu ñu lekkee ba suur wuti wanago am na nu leen olof du teewee mënuñu see jaar moom daal fu si benn feese ñu wuti cabinet ba ñooñu daal dañu war a wutal pexe wutal solution am na lu leen olof tudde nag waaye yar bi nekk ci njaay ni tax na mënuma sa egsi mënuma ko tudd mais nañ leen jox ñeenti tegtal ñeent bu njëkk bi mooy xobu inkeleñ ñu wax la Hyménocardia acida inkeleñ xob bi ngay wut nga def ko macération bu ñu nee macération nag doo ko baxal xob bu tooy bi nga jël xooj ko si ndox jàmb ko si bàyyi ko mu dal nga segg soo defee benn loxo bi rek si kaasu ndox bàyyi mu sedd nga naan ko bàyyi ba mu dal nga naan si kàttanu yàlla dafay dëmbi ba loolu wàññeeku bu baax a baax a baax garab gi ñuy wax ndëtukaan bari na bu nawet bi am day am si àll bi ndëtukaan ñaxu ndëtukaan ñu koy wax le Borrelia verticulatum ou verticulata Borrelia verticulata ndëtukaan boobu da nga koy infuser maanaam boo jëlee benn ngëp rek da nga koy def si genn wàll kaasu ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga naan ko soo koy def saa yoo lekkee si kàttan moom non seulement dafay dimbali ba dem cabinet yi gën a sore mais dafay dëgëral li ñuy wax les muscles de l'estomac mooy suuxu biir bi da leen dëgëral ba ñu mën def seen liggéey normalement kon moom ñaari rôle yooyu lay dafay fortifier estomac boobu tax mu gën a mën a digérer lekk ngay lekk. ñetteelu tegtal bi mooy ruy lay doon mais da ngay wut xob bi ñuy wax le Phyllanthus amarus xam naa Phyllanthus amarus nag ñax la boo xamante ne amul trop olof mais bari si booru ndox yi xam naa ne xale bi nañ ko woon si image si écran bi muy le Phyllanthus amarus ngeen xool ko bu baax. soo ko amee def ko infusion boo jëlee nga bu loxo rek def ko infusion bàyyi ba mu sedd nga segg ko naan si kàttanu yàlla daf lay dimbali si xeetu fer boobu nga xam ne foo regge rek uti cabinet ba. Phyllanthus amarus boobu dafa doy waar ndax moom dafa am ñaari rôle yu muy jouer benn bi mooy dinay dindi wax calcul muy calcul yu nekk si roño wala yu nekk si wextan fu mu fa nekk wala si paftan bi wala si roño yi fu mu fa nekk rek moom daf koy daal di dindi soo ko dee baxal di ko naan wàllu kàttanu sëyit dara mënu ko si xam naa nag léegi jàmbaar yi juguti ko bi si topp mooy xobu poftan nag da nga koy lakk ba mu xëm nga boxam ko mu nekk dóom nga tibb si genn wàllu ko du ndaw boole ko soow di ko naan saa yoo lekkee kooku moom si kàttanu boo ko def bu yàggee da nga tàggu kon ñeenti tegtal yooyu daal boo ko dee jël da nga tàggoog loolu muy tawat bu doy waar boobu nga xam ne mënuñoo jaar si tur bi. question yi ni ñëw di tey kii daal nee na moom ay bëtam moo lëndëm ñaari xob rek laa lay tegtal xobu ngol lañ xobu xulel ak ngol lañ boo amee xob yi nga jaxase ko tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko mu baax nga sëgg si suulu si boo ko suuroo ba nga segg ko di ko sël mu di si xool suba ak ngoon si kàttanu yàlla day leeral bët. kii daal wàllu jabet lay laaj dañ leen jox ñetti tegtal laurier bu dee laurier bi da ngay jël juróom-ñaari xob nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole xam nga laurier boobu non seulement day wàcc suukar mais dafay tax sa yaram gën a mën a utiliser insuline. ñaareelu tegtal bi mooy bantu nebedaay garabu nebedaay ñuy wax saab boo amee caru garab bi nag ba si juróomi bant yu tolloog baaraam nga xooj ko si butéelu ndox nga gis bant yi day tëmb si kaw ndox mi buy feey si ndox mi noonu ngay naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee bu ndox bi jeex nga dool ndax boo demee bant yi dugg si biir nag mooy la sa doon faj jeex na nga dindi ko jël jeneen bant kooku day wàcc suukar bu baax a baax a baax. beneen bi ñuy mujjee pour diabète bi mooy xobu new boo jëlee ngëbu loxo rek baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba dafay wàcc suukar ñett yooyu daal koy jël si kàttanu yàlla te respecté régime bi sa suukar mën na bañ a gaaw a yéeg bañ a def ni jóobe ni nag bu ñuy jël garab rek lu leen neex lekk loolu gënul. fi ñuy jeexale tegtal bi ñuy jeexale kii daal nee na daal dafay def saa yu ëmbee rek mu yàqu docteur yi seet nañ def nañ écho lépp gisuñu dara waaw kooku moom da ngay jéem a fexe jige si na am loo xam ne dañ la koy liggéeyal si miim lañ koy liggéey miim rek
bu nga ko si liggéey nga takk ko non seulement si kàttanu yàlla boo ëmbatee dana dem à terme mais xale ba dana màgg dana gudd fan. xam nga miim dafa doy waar miim moom dafa doy waar gis nga wala tamu daan na dañu koy dugal si miim dara gën ko wax pour ubbi nit pour looy yóotu miim dafa yéeme de miim dafa yéeme nañu de bañ di fàtte di li fi maam yi bàyyi woon di ñaan aussi si la bokk waaw wala tamu daan na lu doy waar la was xëy naaw ma an fura was xëy naaw ma an fura dañ koy tàggale nit ak jinne ku jinne jàpp dañ koy tàgg jàng ko juróom-ñaari yoon rek si nopp bi moom it lu baax la si wàllu woowu kon ñuy bàyyi xel bu baax ni am na lu fi maam bi bàyyi woon ñu leen tàggu fi nag leen joxaandu dañ ñëw si yeneen jotaay si wàllu ñaan léeg-léeg du mën a ñàkk jërëjëf